Islam Montage bu leen fàtte abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi Leral TV Dar Islam Montage abonné leen gaaw plus cloche bi ngeen bépp vidéo bu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot. waaye ñi ñuy roy dañ leen di tànn dañ leen di xam mooy ñi fi nekkoon di nit dina ñoo xam ne mboolem ñi sësoon ci ñoom ñi toppoon ci ñoom. bismillahi ma jógaat di jéem a way te xam la waat xaalim bu rëy maa yéemu waat yéemu gu rëy ci ay mbiram. bismillahi ma jógaat di jéem a way te xam la waat xaalim bu rëy maa yéemu waat yéemu gu rëy ci ay mbiram. kabuur bi bàddil mbooti biir ak biti moo di génn góor mooy doomi ahmadul kabir bay saam la dégg ngeen turam. xam-xam bu wér sell te wóor moom la jagoo ba doon ko foor wurus ngalam la raw na or gàccal na xànja rek përëm. waxam ja doy naa tegtaloo day neex a neex te toftaloo boole xitam yu toggaloo boo ko musee mu saf xoram. waxam ja day dundal sa ruu dundal sa xol ba ngay beru sa xel mi dal say cër yaru ci leer bay saam ak waxam. yàllaa ko def muy kuy gindee ku ko amul gëlëm guddee mbaa sax nga riir ba far cee dee mbaa sax nga tàbbi ci lëndam. ay kasetam doy na sëriñ daa làq yu bari njariñ xam la na ca lu dib sëriñ xam la ci yàlla gërenam. xam la na ca tawhid ju foor xam la na ca fiq ju wóor waaye tasawuf lan daa fi jóor jël na ko def ci kasetam. kaset yi am na histoire am philosophe nii leen makaar moom xam-xamam bi doy na waar jaaxal na képp kuy xalam. moo jóge fii ba dem France ak Amérique di conférence ab xam-xamam raw na science yàllaa ko may xaas xikam. muy tarbiya di tarxiya di xam le gaa yi démb yaa wali yak ñi xutb yaa xam ne li ñëpp ciy waxam. yaanu xamal xayroo arab julli ci moom doy na garab kasa muhid ibnu arab xamal ne yàlla ñu ci jëm. yaanu xamal xayru sihab yaanu xamal xabdu wahab may ñaan ci yàlla miy wahab mu dolli leen ay ngërëmam. junay di ak dabaaxiyu ak kañunaa rafaaxiyu ak ahmadul badawi yaa ñu xamal may yi ñu am. yaanu xamal xazaliyu aarif ba doonoon waliyu yaa doon lu waajee suufi yu yaa doon it ab xam-xamam. yaanu xamal tijaaniyu yaanu xamal xaadiriyu yaanu xamal saasali yu ak seen yoon ne ndaw ba dem. maaliku ak saafiyan yu ani fataak an baliyu yaanu xamal yi waliyu yaa boole ngëri yépp xam. yaanu xamal seyxul xadiim fam jaar ba doon asnal xadiim yaa doon lu mbër ma yaanu yéem yaaram bi yaa ka làqi ndam. maqaama xaadimu rasul maraw ñadaa fi way rasul te jiite gaay am usul defal nga xel yi cee xalam. foo ma sa toog di wax ci moom ngir jëmmi yàlla mi borom taxis nga am di wax ci moom yow yaa jagoo xam ne mbiram. yaa xam ne mbiram ca France tuxal bindam làkku France am diplôme ami licence boole fasaax ak làmmiñam. yow yaa jëfal xayrul xaddiim sa jëf ju réy ji ñépp yéem moo tax sa mbir mi dootu giim day kawe faawu jëm kanam. yaanu xamal luñ mën la wax xam-xam nga tibb dinu jox yaanu waral ci gaal di jax ci jiiji xam-xam ak xikam. Cheikh Abdoulaat ak Mortada la xaritool am na rida kemam amul fii maamadaa te dootu am ci li nu jëm. Cheikh Mortada fonkoon na ko fu mu masa dem yóbbaale ko waa réew yi yëpp xam na ko mu daa jihaat ci ay waxam. Cheikh Muntaqa moom Cheikh Basir wax na ci moom ay waxi biir nga xam ne bàyyi saamay Basir gisal na lii ci ak dundam. waxoon na ni sopp na ko naw na ko lool te bëgg ko ngir ay jikkoom neexoon na ko ak mbaax te boole xam-xam. noonu na nu njiit la muy lu leer kuy wamate di teg ci leer wax jàkk xóot te doon lu biir bis moom feeñal lañ ko xam. Cheikh Muntaqa bëggoon na wax na ci moom ñu dégg ko booba rangoñe tuur na ko ngir yëm rek ci ay mbiram. wax na ni yàlla moo ko may lii tax am xam-xam bu rëy ba noppi na jitteeb ji rëy lu mu ci mu mokk ci xelam. bay saama yor xam-xam yu xóot waxam saxol lay dal di fóot yii saamu wax ba ñépp tiit yee saamu bégle ciy waxam. day fàttalee yowmal xiyaam dalay xamal yoonu salaam dalay xamal kan mooy imaam nga sopp yàlla ak ay nitam. dindi na gag yi fi newoon wëlbati ndaw ñi ko xamoon ban aw ci yoonu mag ñëwoon mu leen di génn ci lëndam. ba léegi nii day tarbiya ku weddi laajal donga yaa ñi mus kaset yi soppe yaa xam nañu lii daañu ko gëm. cey lim defar ci yële daw ñi yàqoon ban leen di daw moo leen defar ban mujj raw ñay waare ak ña dëggu ngëm. li ma bëggoon waa réew mi tey noo xam mbiram dal di jangooy di diglu wax jaag di ko rey at rek te yàq dootu am. am na ca gaa yi sopp ko am na ca gaa yu réere ko ñee dégg wax ja topp ko ba géej faf ci xam-xamam. xar na fukkeel bi ak juróom yeesal na ko amul morom bul weddi kaay ndeem bañ nga juum ma jox la tegtal ciy waxam. waxtaan woon Mbàkke Bawal ci mu jadit ku réer da war ndax sartu yam na fa xamal yépp a dajee ci kaw jëmmam. moo jóge fii ba dem anas di kaa inun ba in bu fees moom lañ ci jël fépp mu gis mu desuwaat ànd ak xelam.
te géej gi xam-xam ya mu xuus moom rek moo ci mas a xuus duy ne ja ay mbandi fees mus la ja kem la gaaya xam jox nees ko lan joxoon Xadir mu yor ko gaaya di ko dar tey xolamaaya mooy Badar ñi di bidiw cëg lënam moo ràññi koo ni weeru koor di nu bégal mooy genn góor fu nu toll ak kàddoom di joor nuy gën a bég ci xekamam taxaat na alub tasawuf indil ko mboolem kuy walaf moom kasatam yi doon walaf gàccal arab ak luy xajam man lottu naa ci way mbiram woo naa murid bu xam jëmmam nan indi daa kiit ak xalim way dama soppe bii nu am su ma jógee di wax ci yow ngëneel yu rëy yi na ci yow day mel ni géej daal di ma aw saaxol bi bépp sam xel gëlëm tey ñetti fan ci tam xarit te matasin di at ma it naa xan ma kon def ma xarit te def ma waykat bu la xam sa soppe bun naa muudu ka te dëkk fii ci Tayba ka moo doon fi roy maam jàmme ka di jéem way ci say xekkam na yàlla boor fayal na ko te may nit ak dégg ko te way wile mu nangu ko te daje ceeg lay ngërëmam salaatullahi wasalaam ala nabi xayril anam wala ali wa sahbil kiram ak képp koy xañ ni mbinam subhaana rabbika rabbil izzati wa salaamun ala mursalin mu ne ko loolu lan la mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax te SMTV Darou Salam Montage bu leen fàttee abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi SMTV Darou Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot